Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen di jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi nag day ñëw si répondre benn question bu am important boo xam ne ba yaakaar naa dina intéressé waale ñi nga xam ne ñoom it da leen a dal avant ñu commencé vidéo bi nag bu ngeen solo géej ngeen ñoo gis ñu dugal vidéo en wolof li ko waroon rek mooy dafa am benn formation boo xam ne ñu ngi si woon mais bu disponible rek après dinañ ko lancer par YouTube voilà gis nañ appelé nag gis seen message di leen wax ñu ngi jégalu baax di leen wax di leen revenir comme d'avant comme ni ñu daan dugalee vidéo yi voilà chaque question wax nañ leen Like Mobile maam dafa nekk seen boo xam ne maam bépp question boo xam am nañ ko wala am ngeen dugal laaj ngeen ko rek après dañoo def ko vidéo en temps réel voilà pour ki nga xam ne amaale na problème boobu mu ñëw voilà pour mën ko see xamale voilà léegi nag avant ñuy démarrer vidéo bi ñu ngi leen di wax bu fekkee ne bi may première fois bi ngay doog a dugg suñu chaîne bi ñu ngi ko waxtaan lépp loo xam ne dafay jëm si ay def bu fàttee ba si bouton abonné bi activer cloche de notification bi loolu dina la permettre vidéo boo xam ne dugal nañ ko yow di nga bokk si ñu koy njëg tey nag vidéo bi ñëw wala question bi ñëw répondre comme muy voilà nag ngay def bu fekkee ne yow da nga am problème boo xam ne sa problème stockage voilà voilà comme ni ngeen ko gisee nii heure bu duggee sa WhatsApp mu lay wax l'espace de votre stockage apparaît voilà bientôt saturé voilà bu ko defee parfois am ñoo xam bu ñu defee nii duñ mën a envoyer message duñ mën a def dara seen téléphone tey si biir vidéo bi nag dama lay wax nag ngay def bu fekkee ne da nga am problème bi mel noonu nag ngay def ba résoudre problème boobu bu fekk ngay mën a di continuer waat comme avant di mën a def say conversation vers WhatsApp voilà léegi ki nga xam ne dugg na si WhatsApp am mu defal ko stockage de votre appareil bientôt saturé wala mu dugg si maam photo wala mu jékki-jékki rek téléphone am di ko laaj loolu taxaw naka la def ba résoudre ko voilà c'est très simple léegi première chose que li nga njëkk def bu fekk ne yow yaa ngi WhatsApp la da ngay dem sa Play Store voilà wala bu fekkee iPhone nga utilise nga dem App Store léegi nga dem tapé WhatsApp si barre de recherche voilà une fois boo tapé WhatsApp voilà nga dem xool WhatsApp bi nga xam ne moom nga utiliser pour le moment nga cliquer ko voilà léegi comme que WhatsApp messenger moom lañu utiliser day dem WhatsApp messenger léegi comme que laaj ñu mettre en jour dañuy cliquer directement ouvrir léegi une fois sa WhatsApp bu tëjee ko voilà léegi boo xoolee ma ngi lay defal l'espace de stockage d'appareil bientôt saturé voilà léegi nag nan nga def bu fekkee ne da nga dugg mu gis message mel ni voilà da ngay dem si 3 points ne si kaw nga dem paramètre léegi une fois boo ñëwee paramètre nga ñëw fu mu la defal stockage et données bu la neex tamit mën nga koo jaaree fi mu lay def message bi nga xam ne moom la envoyé boo cliquer directement dina yóbbu même page bi nga xam ne foofu lay waaj dugg bu la neex tamit mën nga koo jaaree stockage et données une fois boo cliquer stockage et données da nga gis fi mu lay defal si kaw gérer le stockage voilà léegi une fois boo cliquer gérer le stockage léegi mbooleem conversation yoo xam ne yaa ngi ko daan def moo xam message moo xam message wala audio wala photo boo xam ne envoyé nañ la ko wala yow envoyé nga ko da nga gis fii nii mu affiché bi loolu day causer wala dina la permettre voilà dina tax sa WhatsApp boo duggee mu lay wax votre stockage bientôt saturé voilà parce que man nga envoyé gis benn photo ñu envoyé la ko nga supprimer ko si WhatsApp si maam ki nga xam ne envoyé na la ko mais du tee day des sa WhatsApp ba pare loolu tamit day tax maam boo toog bu yàgg rek mu lay wax maam problème da nga am problème stockage léegi nan nga def ba résoudre ko voilà boo xoolee si kaw ma ngi la may 3,4 go sur 758 mots voilà li nga xam ne kan cela veut dire que sa WhatsApp bi bientôt doo ko mën a utiliser comme ni ngay duggee noonu di gis personne voilà léegi nan nga def voilà boo xoolee si kaw ma ngi lay defal transfert nombreuses fois voilà cela veut dire que maam li nga xam ne maam yow yaa nga bloqué transfert wala ñu ngi la koy transféré boo duggee day affiché fii léegi qu'est-ce qu'on va faire mooy dañuy cliquer directement fa voilà day cliquer première option bi voilà fu mu ñu defal transférer nombreuses fois voilà léegi une fois buñ cliquer voilà léegi comme page bi bu tijjee ko nii la mel mbooleem photo boo xam ne yaa ngi ko daan def wala envoyé nañ la ko wala nga koy envoyé même boo ko supprimer si kii nga xam ne envoyé na la ko ñu waxaat ko maam du tee day des WhatsApp te loolu day jël sa stockage maam day jël place si li nga xam moo di stockage léegi nag ngay def léegi au lieu que nga am bu la neex tamit bu fekkee ne dafa am vidéo yi am important yoo xam ne bëggoo ko supprimer bu la neexee mën nga def benn par benn di taan mais fekk ne yëpp nga bëgg dindi am na fi si kaw fi mu ne defal sélectionner tout léegi nga ba supprimer léegi une fois boo defee supprimer voilà da nga gis mu defal voilà mu def vidéo les vidéos sont supprimées léegi une fois boo actualiser da nga gis boobu daal dañ léegi ñu dem si deuxième option bi moom ñu def sélectionner tout voilà léegi ñu bës supprimer mais nag bu fekkee vidéo yi ak photo yi ak audio yi nga xam ne da ngay supprimer maam dafa bari wala ëpp na mots yi nga xam ne moom la demandé voilà loolu parfois supprimation bi maam ça va prendre beaucoup de temps
léegi qu'est-ce qu'on va faire mooy day attendre jusqu'à vidéo yi ak audio yi di def muy détecter supprimation bi. voilà léegi supprimation bi léegi mu ngi en cours. voilà léegi dañuy patienter léegi ñu patienter mu supprimer wu maintenant. voilà lii nag li koy waral mooy bu fekkee ne audio yi ak voilà audio maanaam photo yi du bees ak vidéo yi dafa bari lool si sa téléphone bi. voilà parfois nag mën na durer mais du yàgg nag comme ni ma war a yàgg. voilà quelques instants rek après mu def supprimer même bu supprimer mooy yi nga xam ne dindi na ko wala effacé na ko automatiquement moom dala koy détecter. voilà léegi ñu patienter. voilà léegi ma ngi lay defal 1,9 go yoo xam ne maam yëpp yoo xam ne dafa nekkoon si biir téléphone bi sont supprimés. voilà léegi nan ngay def maintenant. voilà léegi bi automatiquement buñ ko actualiser maam du deñaat léegi bu demee si léegi maintenant day demaat si dernière option bi. voilà léegi ñu patienter mu tëjee. voilà lii nag li xam def ne parce que boo supprimé na ko ba pare mais dafa nekk en cours de téléchargement moo tax voilà mais boo ko supprimé ba pare rek automatiquement maam boo ko actualisé da nga gis voilà da nga gis ne maam dañ na da nga gis mooy yi nga xam ne demandé woon si kaw mooy tamit moom it dafay augmenter. voilà léegi qu'est-ce qu'on va faire maintenant léegi dañuy def retour. bu defee retour fi nga xam ne fii la ñu defal stockage de votre appareil bientôt saturé. voilà moom it buñ passé moom it buñ passé actualisé ko di ngeen gis ni maam moom it day deñ. léegi naka lay def mooy na def retour. voilà léegi buñ ko actualisé. voilà automatiquement bu ñu actualisé da ngay gis ni moom it deñ na. voilà fii nag loolu li nga waral mooy képp ñi nga xam ne parfois day utiliser WhatsApp mën nañoo toog 4 ba 5 mois message yi nga xam ne dañu leen ko envoyé duñ ko supprimer loolu bu fekkee ne yow stockage téléphone bi nga utiliser maam bëriwul loolu mën nga toog bu yàgg rek nga dugg sa WhatsApp mu defal la votre stockage bi doo saturé mais ñu waxal leen ko ki nga xam ne envoyé nañu ko message WhatsApp wala moo xam photo wala ay ak audio lu mën di doon mu supprimer ko si ki nga xam ne moom moo ko envoyé teewut day des si li nga xam moo di appareil bi. voilà loolu day jël stockage si day jël place si nga xam moo di sa stockage bi. voilà sama gars léegi yaakaar naa j'espère que ñu bëri comprendre nag ngay def bu fekkee ne sa téléphone da nga dugg mu defal stockage de votre appareil bientôt saturé. voilà léegi yaakaar naa xam nga jaay def à la prochaine.